وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àdduna si jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñu bokkal yi di nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu yi mu ngi fekk caabi féete la gannaaw wala si jafe-jafe yal na ko yàlla teggil ba nga delluwaat say biir njaboot ñaanal képp koo xam ne waxtu bi yaa ngi lopitaan sa yaram su tante yal na yàlla mee la wér fu nga sa boppa ba nga dellu ci say biir njaboot di ñaanal waaye daw li di jiital suma pa alxaaji Mustafaa bu di ko ñaanal jàmm fa mu nekk moom ak ña fa fekka ak kum fa dina fekka di ñaanal suma waajur bu jigéen bi fi des moom it yal na yàlla nañ ko wér yàggal ko ci kanami njaboot gi ba ci kanam di leen wax ne Al Insaan Foundation ñun ñoo leen di isil waxtaan yi taxawu daara àjjuma bu jot di leen fàttali rek ne leen foundation bi li ko tax a jóg rek mooy jàppalante daara yi jàppalante ak jumaa yi ci wàlli Castor képp koo xamante ni nii dimbalante ñor na la suñ number baa ngi noonu 3970794 3970794 képp koo xam ne rek dimbalante ñor na la yàlla xeebut éemut loo fa dugal ci Wave number bi rek dinañ ko jotali ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool di nuyu nag oustaz Moro Kanaji bi nga xam ne moom laa war a bokkal jotaay bi tey ba pare tamit di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne toujours ñoom ñoo toppa ci programme bi di leen ñaanal yokku ba njëg ko ma dal di bàyyi oustaz moom tam mu dal di nuyu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira be ala tentula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man so man jartaka tentu o kolambe kiso ni nemo dan la buluka jidin na sabu nyima annabi mo kam men kete muhammad ti an ala bondunkelu an ala soybolu an mo bulata ni ala ni nyabaro no ma fa janning alkiyam lolon sini no bota je be sohna amina mbobu kontonna atame mo Al Insaan Foundation wala nyaton koti foundation me alon ko alota nyina kam ka dino kidimandi ka alqur'ano kidimandi ka misilmo kidimandi ka alqur'ano la dinkiralo men mudarate anen talbol ke kidimandi be ala danna subhanahu wa ta'ala fa ala se foundation nyen ala se baraka kije ka nyatata kije no boto jembe banko nyaton ko kontonna anala do ko lalbe be banko la alfal kontonna dina alfal ngane ada alfalu be banko dimol be kontonna musuka fuke momo be dawda gambe jambang wala gambe bantala surtout mol mene alon ko ko pla programme on no maka folo be ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala se ni be dan abarajo la se kembe na fati dunia jang anen alkiyam lolon sini be konton ro la banana camera o manola anen Fulbe TV be ala dana fana fa ala se so nyaato tala anen barakola ila TV nyinto wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad. Baraka Baake oustaz jërëjëf waa ki ngeen jàkkaarloo nag di Amie Thiam tey nag ñu fas yéene leen a indil waxtaanu am solo boo xam ne am naa yaakaar ne am na solo ci société bi waaye am na solo it nag ci diine am na solo ci aada muy topic yi lan tey topic yi tas yaakaar oustaz tey topic yi tas yaakaar lañ nar a waxtaanee muy loo xam ne lu doy waar la muy loo xam ne moo société bi tamit ñoo ànda muy loo xam ne am naa yaakaar ne du lu diine gërëm tamit aada it gërëmu ko tey ñu fas yéene dugg foofu noonu nag oustaz Moustapha tey moom def nañu ko xam naa dafa busy waaye dañ fi am oustaz Moro mu jéem a nag jéngu ñaar yëpp rek comme nam ko daan defee bu fi oustaz Moustapha nekkutee waaw mooy bu dafa suma olof yi neexul ma ne ko waaye tey dina jéem a neex parce que ñun ñaar ñoo fi nekkam waaye incha allah ci loolu lañ jublu tey muy tas yaakaar di lu doy waar comme tey jii nit mun na la yaakaar am yaakaar ci yow toujours li ma dee wax ne tey nit doomi aadama bu jaaxlee bu toogee xelam dafa daj comme bu soxlee ndimbal wala dara xelam dafa daj
dafa daj ñu bari te mun naa daj Ousmane daj Alaaji daj keneen waaye ka xolam gën a yaakaar foofu la dee jublu ba tax na toujours suma papa daf ma daan wax ne ma bu la nit yaakaaree ba ñëw ci yow ma naa mu ne ma lu mu métti métti buy benn sax xaaj ko waaye bul ko bàyyi mu demee yaakaar gu tas boo ko bàyyee mu demee yaakaar gu tas rek na fekka nekkut fa kon amewuloo dara waaye ku fekkee ne tey fekkee na la lu mu néew bokk ko ak moom parce que nit boo yaakaaree xelam du daj kenn dafa daj ñu bari xel mi seppi la yow kon muy lu ama am solo suñu nag tas yaakaar du si mbaa du wàlli ami xalaat lépp rek ci fànn yu bari la dafa yaatu lu bari la tey mun naa doon ci nga waxante nit kàddu bem tënka mu yaakaar loolu nga xëy génn ca te fekk yow li nga wax noonu moom moo ko téye waaye yow téyewuloo ci dara loolu tas yaakaar la tey nit mun naa am jënd laanam muy laan def ci xaalisam ba pare toog di xaar pour nu mu ko sampee fekk yow mi ko jaay yaa ngi na xam ne danga luubal li nga ko jaay noonu am na keneen ak keneen koo ko jaay moom muy dajale lu mu fa dugasee ak i njabootam xëy ngeen tas yaakaaram dem ci code bi mu doon loo xam ne dafa bari soo waxee sa ñu ne léegi code bi boo demee ay 98% kiis yëpp affaire yi laan la affaire yi laan problème la mu doon tas yaakaar bu rëy parce que tey ñaareel di nga gis koo xam ne tamit dina ñëw ñu jaay ko place mu sampa ko te fekk fam ko sampa sax du noonu gisoon nañ ko fii Sàllaaji ñu ñëw di tas kër ya te fekk noo ñoo ngi dëkka te nekk ay nit ñu néew doole tas yaakaar boobu nag oustaz moo gën a téere yi moo gën a téere yi ndax ñëpp xam nañ fi mu nekk ni àddina dafa métti jafe na yëf yi seer na am bi yombut te nit kuy koti te loolu most of the time ci néew di doole la di gën a dem ci ñoom ñu dajale ba sampa néegam def baraagam nga jógee ko fële ñëw daaneel ko génnee ko ak njabootam boobu xam nga yaakaar bu tas gën koo rëy so mu nekk daal farna boo xam ne bu rëy la bu yaatu la ba tax na léegi toujours damaa wax ne ñun doomi aadama yi dañu war di bàyyi wante xel ci loolu nit ki day sol toujours rek dàllaam boo solee dàllaam rek dina tax nga am yërmande tas yaakaar nag buñ ko xee dafaa dem collaborer ak yërmande di ustaas di wax parce que moo yërmande dafa mel ni ñoo bokk yaay te bokkuñ pa parce que nit ki su fekkee ne am nga tuuti yërmande ci sa xol du doon loo xam ne lu laa tas yaakaar doon loo xam ne yow lu laa yomba la parce que nit ki lépp loo natta ci sa bopp rek xam ne lii suñ ma ko defee dafaa métti ci man rek am nañ yaakaar ne doo ko teg sa moromi nit la ñoo wax sax nag waaw muy topic bu am solo topic boo xam ne dafa jamono daf ko laaj di topic boo xam ne toujours nit ñi dañoo wax ne wax leen si nangam parce que ñun askan bi lañ fi toogal buy ñaar ñetti nit sax dinañ ñu déglu soo ñun suñ waxee dangaa dégg doo leen wax lii li ci ëppali ñoo wax nit ñee ñu ko waxloo kon mu doon lu am solo ma dal di bàyyi oustaz mu dal di ci dugga tuuti insha allahu rabbi dinañ del siwaat alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad soxna si may sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topic bi nga wax ni dafa am solo dafa bari suñ jamono bi torop te dafa yaatu tamit comme li nga wax waaye nekkut jikko bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ku am jikko tas yaakaar jikko naafik la jikko naafik si la bokk te dafay tax tamit àdduna delloo gannaaw gis nga hata place yi government place wala yow nga nekk di njiite si réew wala nga nekk di am place bu rëy si government nguur bi boo gisee réew bi delloo gannaaw loolu yëpp tas yaakaar la comme nit yi ñu yaakaar la ñu ne kii ku màndu la jàng na te am na xam-xam ñu jox la place yoo xam te ni réew bi yëpp ñu lay yaakaar dëgg la yow nga nekk nit yoo xam te ni dangay tas yaakaar nit yi sa liggéey bi doo ko def comme li nga war a defee loolu yëpp si tas yaakaar la bokk dëgg la te tamit
nit mu ñëw dengala dara nga wax ne dana bu nit yow dengala bu fekkee ne yow mënoo téye wax ko duma mën a téye waaye nga téye nit kii bi alal jàmbur wala yëfi jàmbur mu yaakaar ne comme sama alal bi mu ngi si kii mu ñëw pour nga delloo ko daa fekk yow tas nga yaakaaram waaw loolu yëpp si tas yaakaar la bokk loolu yëpp si tas yaakaar la bokk nit mu wóolu la takk la soxna mu yaakaar ne yow dangay téye nit ku baax nga daa fekk yow nekkut nit ku baax nga tas yaakaar nit loolu yëpp si la bokk nit mu woon la dugal la si business am mu nekk business kat mu woon la jox la place si business bi yow nga nekk di sàcc alal jàmbur bi daanal business am loolu yëpp si tas yaakaar bi la bokk moo tax dafay delloo réew si gannaaw bu baax a baax war nañ bàyyi loolu lu koy delloo réew si gannaaw bu jikko boobu buñ ko bàyyi rek duñ mën a dem si kanam duñ mën a dem ci kanam te si war nañ xoolaate tamit suñ bopp bu baax a baax ñu yaakaar ñu bañ a fàtte alaaxira waaw am nga alaaxira am na te képp yoo xamante ne am nga jikko yoo xamante ne jikko naafik la boo moytul dangay dugg safara boo moytul dangay dugg safara yàlla musal si loolu waaye tas yaakaar daal yàlla dafa wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kan mas'ula mu ne boo leen bu nit yi ñëw yaakaar la si yow dégg la dara wala nga wax nit dara danaa def lii ba moom mu yaakaar mu ne danga war a fonk sa wax bi sa kàddu bi nga def comme li nga waxee wala nga jëfee comme li nga war a jëfee bu boobaa dangay am tiyaaba te dangay nga am yërmande yàlla daal dangay am yërmande yàlla tamit insha allahu taala dëgg la oustaz waaw loolu jikko la yoo xamante ne daal baaxul te bari na trop oustaz dafa dem léegi ba kenn óoluwul kenn waaw kenn óoluwul kenn parce que di nga wax nit sax ba ngeen tënka sa waaye sa xel bi sa du daal wallaahi parce que dangaa gis nit dem na ba nga xam ne nit tey di nga gis kuy jaay dara waaw mu ñëw mu ne ok dama am soxla dama bëgg pour ma jaay la suma mobile bii nii nga ne ñaata may la man de 10,000 laa ci soxla nga ne ma waa baax na may ma su ma fii ba ëllëg ay su ñëwee sax su fekkee ne xam nañu yow da nga soxla trop dangaa dégg ñu ne la déedéet aw ma 10,000 man 5 laa soo buggee nga jël soo buur nga bàyyi fekk yow 10,000 boobu mu waxoon la sax yow dem nga ba sa xol bi téye na ko yaa ngi xalaat lan nga ci war a def léegi boo ñëwee nga wax ko ne man loolu de mënuma ko lii laa wax xam nga kooku tas nga yaakaaram parce que mu ngi yaakaaroon ne lii la moo jar te su jotee ci loolu dina ci mën a def lii ak lii ak lii ak lii dafa bari ci société bi ba nga xam ne baaxul te nit ki war nañ ci baax oustaz xal ba jaxal nit ñi faale wutuñ àlla gis nga ay affaire yi àllaaj la dem na ba gis nga waxi diine nii nit ñi intéressé wut leen sax sooy wax waxi diine nii di waxtaan waxi yàlla laa ilaha illallah dañoo dem seeti ñuy saaga allahu akbar ñoom buñ defee ni si TikTok bi ñu xool ñoom kuy saaga kooku leen gën a tal pour dem seet ko sa kayoo pour nga leen a wax yàlla bugguñ te dégga loolu noonu lii mooy problème bi waaye nag ba fi tey ñun ñi moom ñi yàlla wax loo rek du tere ñu wax te ñu ne ay jullit lañ waaw ñu ne ay jullit lañ dëkk boo xam ne 95% diine jullit waaye nag du tere yàlla moom bu la tegee wax yow waxal rek parce que toujours moo wax ne ku wax rek yàlla la wax loo nekkul ne ku bëgg a wax rek wax wala ku mun a wax rek wax di nga gis koo xam ne jàngut waaye yàlla wax loo na ko foog mu wax di nga gis koo xam ne jàng na bee jeexal téere yi waaye munta sax ikati wax làmmiñam mu wax lu nit mun a déglu mais tax na yàlla mooy tànnal ku nekk sa position yow fa la yàlla teg rek lu métti métti waxal buñ déggee baax na bu nit ñi déglu tamit baax na waaye yow li la yàlla def loo rek yow ne si incha allah sa nga dal li ñëw ci manding alhamdulillah soxna si même fotay jiko la mu meyalon ko aɓe siyarin nañi society kono baake wala mo jiki tiña mo jikola to meyalon ko aɓe siyarin na society kono baake arno jikola mo fana meyalon ko ay silango sila kantum nafikiya jikolo ma fana ɓe nafikiya jikol la kono ando nafikolu ko ala ya fañamen subhanahu wa ta'ala innal munafiqina fi darkil asfal minan nar
ako nafikol le be tarra jahannaba duma ka tambi moolu la faŋo men ye a loŋ ko wolu maŋ alla batu fereŋ e jalaŋol le batu walla e kafiriyata alla ma subhanahu wa taala itol ni la saloolu ani ni la suŋolu ani la baara kendoolu walla ni la hijoolu wo be ñaawo ñaa niŋ naafikiya jikoo be bala alla ma yaŋ fe itel be tarra kafirol be jahannaba duma wo mu masilaŋol te me ye a loŋ andu jahannaba ka dinka ñaameŋ a yaŋ kaŋ katoo ka wara wala ñaam ñiŋ jikitiña jikoo ñiŋ a be siyaariŋ moolu bala baake a ye karoo fanaŋ bee le ma a feŋ ne me ye a loŋ ko a fanuta baake a be daa wo daa a be ko bundaa wo bundaa bi jee bibi la lo moo ye naa a be businessoo kono a ye te taa a ye dundi a ye kafundaa faŋ kaŋ pour ala ye ñoom maako ye ali be ye nafaa soto businessoo to i ye tara kuriyaa taamandi kaŋ i la dookuwo ñiŋ kono ye fo ye taa businessoo ñiŋ boyindi ye business tiyo ñiŋ ye a la jikoo tiña walla moo ye naa a ye lela a ye kuma fo ye me ye a loŋ ko kulloo kuma lemu ala kulloo kumoo lemu a jikita ñiŋ na ko ite kulloo ñiŋ fintindi la banta ye taa kulloo ñiŋ fintindi banta ye a maari la jikoo ñiŋ taa ye a tiña moo ye naa a ye palaasoo dii la a keta mansakundaa palaasi le ti ba walla palaasoo palaasi a ko ñiŋ a ye londoo soto palaasoo ñiŋ to la a se a taamandi noo niŋ taa taamandi la noo a ko yendaa ma fo a ye ko ntaa samba la noo bari ye jikoo ñiŋ ye palaasoo ñiŋ taa ye kuriyaa taamandi je ye a maari la kuwolu taa ye a murundi koo ma ye a la jikoo taa ye a tiña a bee mu kuu le ti me ye a loŋ ko daal a bee be ñiŋ jiki tiñaalu le kono nsaakata ŋa bondi na jikoolu to kantuŋ meŋ be na society samba la ñaato aniŋ kaŋ kunnoolu diya siniŋ saama wo lemu ñiŋ ti ko ŋa kuwolu bee ka a ñaama moo moo i be kuwo kuu kunna ye a ka a ñaama kana tiñaari samba je meŋ se jiki tiñaa jikoo siima fo ye taa ke ye naa ke naafikoo ti kantuŋ feŋ ne me ye a loŋ ko daal a maŋ bete andu a be siyaariŋ na ñiŋ society kono baake le nsaakata ŋa janfaa la yo nsaakata ŋa janfaa la fereŋ kantuŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko niŋ kiilaa ko ñiŋ be naafikoolu la jikoolu le kono misilimoolu bee ñanta sila noo la niŋ meŋ maŋ lafi ye ke naafikoo ti meŋ maŋ lafi fanaŋ tooroo meŋ be laariŋ naafikoolu kaŋ alkiyama la woŋ sini a ka naa lee kaŋ a kata ye janfaa la ñiŋ kamma a se keŋ bee ye nafaati a ye keŋ bee ye nafaati duniyaa jaŋ a ye keŋ bee ye nafaati fanaŋ alkiyama la woŋ sini kantuŋ hadamadiŋo nka meŋ bee ñiniŋ duniyaa kuu kiliŋ ne be jee meŋ kummaata a bee ti wo lemu kunnadiyaa duniyaa ñiniŋ feŋo bee meŋ kummaata a bee ti wo lemu kunnadiyaa ti kantuŋ alla ye nsanba na wolu la duniyaa jaŋ wala naa ko ma halaktul jinna wal insa illa liyabudun amaŋ jinoolu niŋ hadamadiŋolu daa feŋ wo feŋ kamma fo ka ate alla batu niŋ ye a je mbaata alla batu la lafita loŋ kunnoo le ye diyaa woto kuwo kuu ye a loŋ ko niŋ a se kunna kuyaa siimoo ma jikoo lemu ŋa kata ŋa bondi na jikoolu to ŋa jika kendoolu taa meŋ se kunna diyaa simma alkiyama loŋ siniŋ a se alla la duñoo simma alkiyama loŋ siniŋ a se arjana kallankelu simma alkiyama loŋ siniŋ bari ŋa kata fanaŋ ŋa janfa jikoolu la jikoo meŋ be jahannaba dimbaa siilan ma alkiyama loŋ siniŋ jikitiñaa ka jahannaba dimbaa siimoo ma kantuŋ kiila ye a fo la sallallahu alayhi wa sallam a ko jikitiñaa be moo moo jikoo to doroŋ a loŋ ko naafikiya be jikoo to woto niŋ kuu meŋ be wo ñaama kuu leŋ me ye a loŋ ko a danseeta la nduŋ a ka duniyaa la kuwolu fanaŋ murundi kooma le a be ka ñaatota a siimoo ma ali ma ala ye bee tanka la a be moo moo jikoo to ali ma a bo la je ali ma ala ye so jika kendoo la waaw kay oustaz jërëjëf ak baraka baake wax ji am na solo lool ndax boo nee tas yaakaar ni nga wax ne dafa dem ba nuroo ak or jaw sax dafa dem ba nuroo ak or daanaka ñoom ñaar ñi benn la dafa mel ni waaw benn la dafa mel ni bii tur bii la waaye daa tas yaakaar moom moo or rek ñoom ñoo em ñu di ci waxtaan comme ni nga ko waxee rek ne si place liggéeykaay yi sax nag bari na fa place liggéeykaay yi bari na fa dangaa lijjanti dara ba nga am yaakaar yëpp nga ñëw fekk sax lañ la wax ak la fa nekk sax du benn laaluñ ko sax comme ni nga ko waxee dañ laa jël yaakaar la nga taxaw wax surtout politiciens si te ñu ngi jub nag ci elections ñu war a bàyyi seen xel ci lu baree bari parce que tey taxaw ci mbooloo diggee loo xam ne yow óor na la ne lii ngaa diggee place bee tax nga di ko wax wante doonul loo xam ne loo mun a def la wala loo nar a def la loolu tam nañ ko bàyyi xel te loolu moo gën a rëy parce que tey jii da nga xam ne boo toogee si place yow teguloo sa bopp ak nit ñi ñoo la fa teg yàlla dafa use nit ñi pour ñu teg la fa ba tax na tey jii yaakaar bi tax nit ñi teg la fa boo toogee foofu noonu trial nga def ca la nga mun trial nga fulfill promise boobu noonu nga joxoon nit ñi te di nga gis politicien boo xam ne dafa dem ba ci dex bi fekk amuñ machine wala amuñ lopitaan wala amuñ li nga xam ne loolu lañ gën a bugga nga dig leen ko
sànnil leen ma soo leen ma sànnilee dinaa leen defaral lii dinaa leen defaral laa ñoom tam ñu dal di jël yaakaar boobu noonu ak óolute googu noonu sànni la soo toogee fàtte nga sax ne foofu demoon nga fa ba di leen dig dara te yooyu nit ñi dañ ko téye yu oyof te fekk lu diis la ci yàlla wallaahi lu diis la loolu lu diis la soo loolu dafaa dem ba ci xam ba nga xam ne fépp laa laal ci lépp loo xamante ne looy jëflante doomi aadama la rek loo war a bàyyi sa xel la ci biir tas yaakaari nit ki lépp loo xam ne mënuloo ko rek yow jaam nga tey mun ngaa ne bugga naa def lii waaye bul won nit ki ne lii dinaa ko def nel de bugga naa ko bu soobee suñ borom su ma ko munee nit ki jiixi jaaxa waaye bul won nit ki ne lii dama koo def lii kay pare na lii nii ba nit ki jël yaakaaram yépp suumba ko si te fekk yow óor na la ne li ngaa wax noonu dara nekku ci digg si yow wala mu nekk li nga bugg a def loolu war nañ cee bàyyi xel dégg nga boo nekkee si dikka da ngeen a bàyyi wante xel bàyyi waale xel tam oustaz toujours suñoo waxtaan dinañ waxtaane actualité li nga xam ne moo nekk di dox ci dikka bi tamit loolu dañoo am di ko dugal ci waxtaan yi parce que tey wala fi nekk ni Gambia naka la insecure ci mbiri rey reyante si yu ñàkk fayda loo xam ne Gambia xamuñ ko woon Gambia xamuñ ko woon dégg nga dangaa ne benn ñaar sax nga jël nit ki jam ko mu dee yow xoolal kooku nga rey responsabilité bi nga bi mu am seen kër yaayam nit ki boo ko xasee ba rey mu dee moom dee nag yëgatut waaye lor nga ñi nga bàyyi gannaawam tas nga seen yaakaar xëy na mu nekk koo xam ne moo nekkoon seen breadwinner xëy na mu nekk koo xam ne moo amee woon seen kër la moo koti loolu lay dundalee waajuram yi di ci dundal seen waa kër yi nga ñëw rey ko tas yaakaar bu garaaw nga def ci gannaaw te yow yëguloo ko façon nga nit yu mel noonu dañ leen war a teg daan yu diis parce que kuy am yërmande yàlla moo la ëpp yërmande te yërmande yàlla ji ci la ñëpp toog waaye terewul yàlla la moo bari yërmande subhanahu wa taala noonu la amee fu la teg ay ruul sam ne lii bu ku def lii nañ ko fay lii ku def lii nañ ko fay lii yàlla moo njëkk a yar jaamam yi kon ni nga xamee ne kër dafa am contrôle te sa kër bi ku fa dugga si def fa loo xam ne waru ko faa def kooku yow la ko def kon danga am pour stop ko kon nañ xam ne àdduna tamit yàlla moo ko moom moo tax mu teg ay luwaayam luwaay yàlla yooyu mu teg dañ ci war a dem pour ñu am jàmm waaye li yàlla wax képp ku ko fa tegi yaa ngi ci sa fitna soo dëkk bi nekk na ci fitna dëkk bi óoratut loo xam ne Gambia musuñ koo xam waaye Gambia léegi ñemeñe tiim nit di ko rey loolu Gambien musu koo xam def ko ba pare tekki di def maa tey because xam nga ne loi bu feebar la duñ ci def dara so dafa am loo xam ne tas yaakaar la yooyu yëpp tas yaakaar la boo xalaatewul boo gisee bu la óoroon ne loi bu tànga jir la soo defee lii waaye yàlla moom atam muy foofu oustaz yàlla àttee bi sa sori na waaye yow yàlla daf la jël mu teg dara ci sa loxo ne la dénka naa la nàngam kon bu la yàlla dénkee nit ñi am na loo xam ne dañ ko war a teg doomi aadama yi bu na xam ne lii de su ma ko defee daan bii moo ma cee fekk lii su ma ko defee lii moo ma cee fekk képp koo xam ne xam na ne lu bon su ko defee lu gën a bon a ko fa fekka du ko def waaye dangaa óor ne bu ma defee lii dara du ci génn wala la caa génn du am fayda wala dañ maa dem bàyyi ba dem ci prison ba ma neex ma génn man dama against loolu noonu waaw parce que nit ki tey bu fekkee dara jotu la danga réew dara dalu la nga jóg lor doomi jàmbur tas yaakaari waajuram rey ko yow tam si yoon dañ la war a rey comme yaa ko tey loolu mooy dëgga wante daal moo tax islam dafa indi jaam dafa wax ne boo nit reyee nit nañ ko rey te tey ko nañ ko rey waaye yooyu yëpp dafa isi fitna ci réew loolu dafay tax yu bari ñuy bàyyi xel si rey nit waaw kañ comme boo gisee nit mu rey nit te dara ko nga rey ko bu boobaa kii dangay boo buggee def la dangay xam oustaz xoolal tey Màkka xoolal tey Dubaay di ci naar yooyu noonu tegal sa alal fii mu bàyyi iPhone 17 Pro Max bi nga xam ne fi mu nekk moo xew moom la nit ñi buggaat teg ko sa bunti néeg demal fu la neex danga ko faa fekk because xam nañ ne ñoom yar nañ seen réew topp nañ lu waaye yàlla ba nga xam ne yow iPhone bi du la jëlal sa loxo bi dog wala mu jëlal sa bakkan waaye waxuñ leen ñu defee noonu sax xëy na ñooñu dëkki kii lañ waaye tamit fii tam dëkki jullit la ñu teg loo xam ne waaye boo xee ñu ne waa dëkk bu mag foog crime yi di am foog problème di am waaye lu tax crime yi amutoon bu njëkk ba baree bu njëkk ba léegi la war a ñëw mu bari fi yooyu yëpp ci xeeti tas yaakaar la parce que koo xamante ne ni waajur moom ko jur soo na si moom daj ci moom lu nekka ba mu xëy mag muy yaakaar ko
mu bàyyi di kam dem beneen dëkka di fa ut lu mu am di yónnee ñu xëy rey ko te dara du ci génn lu am fayda loolu lu garaaw la loolu société bu feebar la Gambia xamuñ loolu waruñ tey yar loolu ndax boo ko yaree ba mu dem dina eggi foo xam ne doo ci mun a ti dara parce que nekk na aada nit yi ba pare nit yi am nañ fit bi ba pare bu ëllëgee keneen ku fi ñëw it pour mu génne ko dafa metti parce que fekk na xas nañ ko boole ci seen système ba pare so mu nekk topic bu am solo topic bu yaatu boo xamante ne ni tey buñ cee xuus du jeex parce que dafa dem ci boor bu ne waaw boor bu nekk la demee waaw boor bu ne la demee te di nga gis ku jël nit sax jox ko sa doom ne ko am jëlal ma téyel ma suma doom bi jàngalal ma ko métier du ko def nanga ko buggee wala jàngalal ko diine jàngal ko diine daara du ko def dégg nga te fekk kooku tamit nit bu ko nit ekkatee rek jox la ko yaakaar a tax mu jox la ko boo demee ba xam ne yaakaar gii tax ñu jox ma ko munuma koo def ci kii delloo ñu ko ay waajuram man loolu laa gis parce que léegi-léeg nga dajee xale yi féeteerlu yoo xam ne kenn mënu leen a yar xale yi dëgër boppa yoo xam ne kenn mënu la yar ko waajur bi jox na la ko mu nga yaakaar ne sama doom de mu ci diw mu ngi yaakaar ne dina am lii te fekk kooku awut foofu noonu soo balaa ma laa téye ba sa yaakaar yi waajur yi di tas man ma dem delloo la leen waaw loolu mooy li gën oustaz mu nekk topic bu am solo bu yaatu ma dal di la bàyyi nga dellu ñu waat ci mandi ba dal di tàggoo alhamdulillah soxna si comme yaa fa ñaame jikitiña te karo belema ay bundal belema yo kabrin dino bunda ban fanna ado bunda society kono dawda bunda abijele yo isa moje me yalon ko mol la bela ye tambindi yo e ko itala mun na nyaton koti yo aketa nyaton ka palaso palasiti kabra alkali yalam ban fa sefu yalam ban fondon akumanda yalam ban wala député yalam ban wala ministre place lam abe mu fennate me yalam ko lanno wala katina mole ekije mote fan tambindi no la ke fan sinde place oto atra mol me mako e ke tambindi je oto ni mole tambindi place o place to akata almama yala tiba akata alkali yala tiba alon ko ibe silun wo mol leje même wo mol la nyato tata ni la kairoti o tamande atamande tilingo kono fana atamande bete ya kono fana bare ni e kudo sambande je ite mam imiram hadama dingol la men ya tambindi place o nyendo foy ko be ko dammal mira la ite ko ini femol damma ibaje la ko yenyin dol la yakaro nye ya tasle because ibe sila place o nyendo ni misal fe alkali yalam iman sila kurda damma isita aya alkaliyata nyinka masate beram wota kana fatan fansake sate moltema momo itala wala hako be kanne andum alabe nyinen kala mol bel hakola wota sakata e momo yala hako diala sate dimo sate di yala hako diala abe wala nyama fanam president palace balam me yalam ka warta bat alabe president nyinen kala ala banku dimo bela kuwala ye banko dingol la ko tamande nyaadil ye banko dingol la ko mara nyaadil ye banko dingol ke nyaadil woto salon ko place la me alon ko ay maslaon si ba kala ndo felante sa nga nyaatilen election la kanana yelo ibe president place o nyinen kan ay kalo mol nyaato e ka fo mole ko be nyin kelale yewol jikendi ni wol nata jiki wol fana le la carte se ka ya ditala ye tambindi wokola yena yemen be fo le han kilinti je samenke ita tata sirin e ko damale ani femolu ke fan ke damal programme tamandi be banyina banko dingol la ko wala banko dingol be bata ko no e malon banko dingol be toro kono e malon bawete aje ko ite ya kairo dron ne bije bawete lam president woto mu kulete mi alon ko e banko dingol la ya karon ya tasle abe wala nyama fana nimmoli tambindi ko itale moy la sefote tundo nyinna akata ya heñi lonko mansi ko damma baran sita tundo bele oto tundo be saf ibela hako dila isulata fewo fenna yaka nyama tilungo kono akana ke timbale akonata kana joko ndam sefolate karnen kar wala dunta nyola nyanta kitiyo kele tema wala nyanta diamo kele tema
bari ŋa je ko ñiŋ doŋ ñiŋ niŋ wo denta la walla wo maŋ kafuñoo maa le ti ñiŋ doŋ ñiŋ niŋ wo janfata ñoo la wo maŋ keŋ kafuñoo maa ti mbe tilimbaliya taamandi le danmaŋol tema ŋa laa ñiŋ doŋ kaŋ ŋa ñiŋ doŋ na hakkoo buusaa bulu ŋa di ñiŋ doŋ anda ata no i faŋo be laari ñiŋ na ko tooñaawolu be ñiŋ doŋ buloo kono wo bee mu kuu le ti me ye a loŋ ko ye a karoo ñiŋ ye a tasi le because niŋ moolu ye a loŋ ko ite i la palaasoo ñiŋ taamandi le a ñaama wallahi ite ke la je moolu le jikite la ye i maako ye fo ye palaasoo ñiŋ soto woto wo moolu la jikoo ñiŋ i ñanta jikoo ñiŋ timmandi la le i ka ñe la jikoo ñiŋ ka tiñaa wo bee mu kuu le ti me ye a loŋ ko nseŋ hakkiloo tu jee comme ŋa fo na diyaamoo foloo to ñaamiŋ tasi yaakaaroo walla ka jiki tiñaa a ka duniyaa murundi kooma le a be ka duniyaa samba ñaato anduŋ tolu duŋ be ñaatotaa ñinoo le niŋ a jiibee na Gambia bankoo ñiŋ be kooma baake compared to another country a be kooma baake le woto feŋ wo feŋ jiki wo jiki jikoo wo jikoo niŋ a se na bankoo ñiŋ samba ñaato ñanta wo ke la le wo lemu niŋ moolu jikita moo jikita i la walla niŋ banku diŋolu jikita i la ye bankoo ñiŋ i ye la jikoo ñiŋ maafandi niŋ wo keta doroŋ i be a je la ko bankoo be ñaatotaa soto la bari Gambia be kooma ñaamiŋ banku jamaa ye daŋ niŋ ko mbe kontinue la ñine la ka jikoolu tiñaa a loŋ ko na ñaatotaa be koleyaa la de anduŋ nte ñaatotaa soto la noo abadan bawo meŋ ka ñaatotaa sii moo ma wo lemu jikoolu la maafaata bari jiki tiñaa ate ka kooma seyo a ka wo le sii moo ma alma la mbe tanka wala sallallahu wasallam be diyaamoo danna jaŋ mbe ala daanna subhanahu wa ta'ala fo ala se kumoolu a senke kumoolu moyi laati ŋa ke a ñimmaa fanaŋ baara laati kumoolu me fanal bee fota jaŋ almaŋ bee ke la moyi laati ŋa ke a taamandi laati fanaŋ koŋ faŋolu ye a yaamari ñaamiŋ faŋolu ye a baaroo ñaama mbe ala daanna subhanahu wa ta'ala manta beŋo la aniŋ duniyaa kunna diya la mbe ala daanna fanaŋ jikoo jikoo niŋ jika jawoo lemu mise kafiriya jikoo lemu walla nafikiya jikoo lemu alma la mbe tanka la na bankoo ñiŋ alma solo ñaatotaa la alma yirwaa la alma firin na alma tanka la kaŋ hijaabu kaŋ sutura wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin baraka baake oustaz waxtaan wi am na solo lool mu nekkoon rek tey waxtaan wu am solo muy waxtaani tas yaakaar tey lañ indi woon li oustaz wax yëpp nag dara gënu ci am solo parce que wax na sax ne affaire yi mbasi alkaali yeeg laan yeeg xam nga dafa bari dafa lëcc parce que di nga ñëw sax si alkaali mu ne la waa maa la jaay lii nga dem fekk xëj na moom jox nañ ko keneen walla kooku ñëw ak liyam ñëw fekk mooy loolu nam ko bëggee du ko amee daal mu doon loo xam ne daal lu doy waar la war nañ di bàyyiwante xel ñun doomi aadama yi kese man di oustaz wax dama teene àlaxira ñun ñoo fa yàggal suñ bopp parce que yi ñoo jëflante ci suñ biir amoonte wuñ yërmande ci suñ biir ku ci nekk yow sa yoon nekkul ci keneen parce que dama yaakaar naa ne koo xam ne sa yoon nekk na ci keneen wala ngay yëgal nit ki li nga xam ne yow buñ la ko defoon dina métti ci yow doo ko jël kon amoon naa yaakaar ne mbir mi dina gën a yomba waaye nag yal nañu yàlla may taqwa muy ragal yàlla yàlla dal di ñu musal ci façon yi jikko yu mel noonu ba pare tey niñ ko waxee rek suñ société bi ñu try tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñu jéem a try ñoom tamit ci seen kéemtalaay kàttan jéem a sikkio réew mi jéem a sàmm réew mi jéem a bàyyi xel dundi di nit ñi parce que nag tey ji yàlla moom jaamam ñi waaye nag lu nekk rek am na kum ko teg ci sa loxo ne la doxalal kon bu ko tegee ci sa loxo nga bàyyi sa xel sa diggante ak sa borom ci jaami yàlla yi ba tax na rek ñu gën a ñoŋal réew mi gën a xool daal di nga xam ne ku nekk di nga am fit bu toog di nga am xel mu dal di nga mën a liggéey ci tranquille ci jàmm waaw programme bi ñu noonu tey kii ngeen jàkkaar loolu di Amie Mboup Thiam ñu dellu leen fàttali rek ne Al Insaan Foundation ñoom ñoo leen di indil waxtaan yi taxaw daara ak xewi jamono di ko def ajuma bu jot ci waxtu wi tey nag li ngeen amaloon moo nekkoon tas yaakaar time bi nag mayuñu parce que lu yaatoo yaatu la waaye xam nga duñ ci mën a xuus beesis waaye ku dugg ci suñ account bi YouTube rek mu ngi foofu noonu mu ngi ci TikTok bi tamit Fulbe TV so waxtaan waa ngi noonu di leen fàttali waa ne la Al Insaan Foundation moom li ko tax a jóg du dara lu jàppalante daara yi jàppalante jumaay ak néew doole yi képp koo xamante ne nii dimbalante ñor na la
boo ñu koolee ci suñ number boobu noonu incha allah rabbi lépp loo am te dugal ko rek lum néew lum bari dinañ ko dugal fi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo yal na yàlla def ci poos yi xaalis ba képp ku bugg a dimbale te yéene ko mun koo def ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne tam toujours ñu ñoo toppat ñu seetaan di ñu bàyyi xel di leen jox dig daje ba beneen ajuma incha allahu waxtu jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير